dalay abal ab tool léegi bu la abalee ab tool léegi moom bu la abalee ab tool léegi mu ne la tool bi danga koy danga jox naa la nga béy ko waaye man ngay jox asaka ji béykat yu bari ñu jéggal ma ñu ngi def loolu waaye njoortu naa ne loolu bukkut ak joxe asaka fekkee kii nga xam ne moo lay abal tool bi mënuloo ko abal ci noonu kon na ngeen waxtaan ci ak fay su mbéy mi ñoree nangam nga war a joxe su mbéy mi ñoree nangam lii nga ma war a jox moo xam xaalis la moo xam du xaalis moo xam nangam ci mbéy mi la nangam ci dugub la nangam ci gerte la loolu ngeen déggoo ci nga jox ko waaye léegi béyal waaye man nga jox asaka ji loolu wax dëgg yàlla wuute na ak li nga xamante ni noonu la ko sëriñ jàngale waaye wuute ne ak li nga xamante ni noonu la ko Sëriñ Tuubaa Mbàkke radiyallaahu anhu jàngale kon kii bu lay jox tool daal na la jox tool bi ci ngeen juboo ci fay nga wax ko mu fay la moo xam gerte la lay fay wala dugub waaye la nga koy fay nag du tere nga génn asaka nag jox asaka ba ña ko yelloo ndax borom tool bi mën naa bañ a yell asaka bi kon loolu itam ñu ci jéggulu ci occasion boobu waaye di ci ko bàyyiloo xel ci suñu mbokki béykat yi xam naa ne ñu ngi ci ñaari fukki waxtu yu teg ñeent fukki minutes ak juróom ñaar fii ci rajo Migran FM 102.4 xanaa dañuy may mbokk yi itam ñu dugg ngir képp koo xamante ne ni bëgg ngaa woote ci 33 971 18 11 33 971 18 11 fii ci rajo Migran FM 102.4 ngir mën a ànd si rek donga Adama Ka mu feggoog xaritam Cheikh Oustaz Mouhamad Jaxate fii ci rajo Migran FM 102.4 ñu leen di fàttali rek foofu booy dugg Ngaabu waaye diggante Ngaabu ak Touba aussi suñu mbokk chauffeur yi def ndànk yoon bi neexut def am ay jafe-jafe te amul baaraas ñu ciy bàyyi xel baax a baax 33 971 18 11 asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi ñu ne saa Serigne Saliou Touré. waaw Serigne Saliou ñu ngi lay ziar bu baax alhamdulilah. ñu ngi delloo ziar bu wér. baarikal ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah. waaw ñu ngi leen di teewlu de. alhamdulilah oustaz bisimilah jëlee Serigne Saliou Touré. waaleykum salaam Serigne Salih jërëjëf waay. waaw am na ci mbégte lool ñu ngi leen di ñaanal rek. amiin. ngir yokk xam-xam bi ak wér gi ak xéwal. amiin yaa rabbal alamin amiin ñu bokk ka. waaw mi tax mu gën di waxtaan def na la leen fay. amiin amiin waay. waaw kontaan na lool kontaan na lool. wallaay fii la ëppee fii la ëppee. waaw am nañ mbégte lool ci affaire yi ngeen di def. wallaay wallaay jërëjëf waay rafet na. di ñaanal rek fan gudd ak wér. amiin ñu bokk ko. di ko ñaanal waa Ndar Fall ak waa Idibé rek waa Njuufeen ak yëpp. amiin. di ko ñaanal waa Kër Seen yëpp. waa Njaaréem yëpp daal bàyyiwuñu kenn. waaw góor waay. ak Serigne Touba yàlla nañ Serigne Touba fay ak maam Cheikh Ibrahima. waaw góor amiin waay. ak maam Cheikh Anta mi nu yaakaar. amiin. waaw bis bii moom lu ci waay di am rek yàlla na ngeen ko jàmm. amiin waay amiin waay. kontaan nañ lool. jërëjëf waay Serigne Saliou. jërëjëf jërëjëf Touré. macha allah jërëjëf kooku doon woote Serigne Saliou Touré la fële ca Ndar Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara di ziare waale waa Ndar Fall yëpp. waaw moom de Serigne Cheikh daa mel ne soppeeb jotaay bi la moom kay fa tabarakallahu daa mel ne daal jotaay yi ngeen di amal moom daanaka dina koy teewlu te dina ciy yëngu. wallaay ci lu wér macha allah ci lu wér. ndeysaan waaw ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara. wax dëgg yàlla dañuy jokkoo ak moom ci gox yooyu waaye ku am yitte la ku amul yëg la ci doomu aadama wax dëgg yàlla ci lu wér macha allah ndeysaan. Serigne Saliou de moom noonu la mel moom. ndeysaan macha allah xam naa ne dañuy jël nuyoo Ndar Fall yëpp rek teg ko ci loxoom. wallaay incha allah rabbi képp ku dëkk ci Ndar Fall rek mu jaaj ñu ko koy jàllaleel incha allah. nuyuwaale képp koo xam ne yaa ngi teewlu rajo Migran FM 102.4 fii ci Touba CSN waaye boo rombee gaaraasu gaynde gi ñu nuyu mboolem ñu ngi teewlu rajo bi yëpp tabarakallahu waa Jurbel li wër Jurbel yëpp fépp fu rajo bi yegg
ñu leen di xaar ci buumu jokkoo bi ci 33 971 18 11 33 971 18 11 fii ci rajo Migane FM 102.4 su la neexee mën nga kaa topp itam Facebook boo defee Migane FM 102.4 rek da nga ko fa mën a topp incha allah kon su ko defee ñu ciy bàyyi xel baax a baax kon dégg na bu baax a baax li nga xamante ni noonu la Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu jàngale ci wàllu li nga xamante ni moom moo di asaka ak la nga xamante ni fa tabarakallahu jàngale na ko ci li nga xamante ni itam moom moo di koor kon nga gis ne kon Serigne Touba léppam sunna la comme ni ñu ko doon waxee fa tabarakallahu lenn lu nekk rek da see indi njàngale mu leer naññ ba xamante ni fa tabarakallahu dafay am ay addila yu leer naññ ku ne koor ne asaka sam xel dana dem ci aj màkk mu mel ni ki oustaz Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu jàngale la ñu bari ci aj màkk ñu bëggoon nga leeralal ñu maanaam diggante Serigne Touba ak la mu jàngale ci aj màkk waaye diggante Serigne Touba ak aj màkk oustaz bismillah. alhamdulilah Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziar. di nuyu ak di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel rajo bu am solo bi di Migran FM. ci way déglu yu góor yi ak way déglu yu jigéen yi di santaat kii nga xam ne moo doon àddu léegi di Serigne Saleh Touré. ak mboolem waa Ndar Fall yi xam naa waa Daaru Salaam nim zaat ak waa kër Cheikh yëpp ak suñu mbokk waa kër gu mag yi. incha allahu rabbi ak mbokk yi nekk ci gox yi fasantikoo yi. ci njaareem yëpp. Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ni mu indee jàngale ci ngëm yàlla indi ko ci woor indi ko itam ci julli. noonu la ko indee ci li nga indi ko aussi ci azaka. noonu la ko indee itam ci li nga xam ne mooy aj màkka. kon aj màkka itam faratale ci bépp jullit boo xam ne charte ya daje na ci moom. te mooy ci wàllu am-am bi. ak ci wàllu wér-gu-yaram bi. ak ci wàllu sécurité ci wàllu yoon bi. ak yóbbal beeg li muy bàyyil njaboot gi. walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila kooku yàllaa ko wax. waaye Serigne Touba itam kenn demul mu des. ci di joxañ ak di jàngale ak di tegtale ngëneeli aj ak di ci soññe. moo tax mu ne islaamukum dikrul ilahi wassolaa wassawmu walxajju kadalika zaka. ne ne islaam bala moo dëggu faaw nga matal yi ñu ne ko yen ak yan la mu ne faaw nga gëm yàlla ca charte ya ñuy gëmee waaye faaw nga matal julli juróom yi faaw itam nga matal wooru ramadan muy weeru koor faaw itam aj màkka su fekkee charte ya dajana ci yow nga di ko def faaw itam azaka bu fekkee charte ya dajana ci yow nga di ko def. kon Serigne Touba ku soññ la ku ñaaxe la ci wàllu aj ñaaxe gum jëme ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp. mu ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam hajjun zakatun kullu di hatman yuraam. Serigne Touba nee na islaam bala moo mat ci kum mën a doon nag sa islaam sa njullite bala moo mat faaw yi daje ci yow. ñu ne ko yéen ak yéen la mu ne faaw nga ànd ak gëm yàlla. faaw ngay julli. faaw ngay woor. faaw nga aj màkka. faaw ngay joxe azaka. ci kaw nag bu fekkee woor am nga kàttan gaag wér ga. aj màkka ak azaka charte ya daje na. kon gisoo Serigne Touba leeral na ngëneeli aj ci ay abyaat yu bëree bëri. moom Serigne Touba itam indi ay njariñ yoo xam ne dafa aju ci aj ngir gën a xemeem loo nit ñi ndax nee naa nit soo ko digalee bëgg mu sawar ca da nga koy dig da nga naan ko soo defee nangam am nangam léeg-léeg nga ne xale demal jëndal ma nangam ma may la tàngal wala ma may la nangam wala ma may la juróomi dërëm loolu nga ko dig mooy tax ba la nga ko digal mu sawar ca. yàlla nag lépp lu mu digee lépp lu mu digle yomb na mu teg ca ay digee. Serigne Touba nag digee yooyu dañu ko leeral. moo tax mu ne alxajju yuxrijul fata min addunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. nee na bokk na ci ngëneeli aj day setal nit ki ci ay bàkkaar comme ni nga xam ne nit bu fekkee yaramam dafa tilim
ma ngay jël lu mel ne ki saabu wala shampoing wala lu lépp loo xam ne jumtukaayu setal la bu ca gën a jàppandi ci moom rek mu jëfandikoo ko ngir lan yaramam mën a tàqalikoo ak tilim yére yi itam da ngay gis ne bu tilimee da ngay jël lu mel ne saabu wala lu aju ci moom fóote ko niki noonu ay ndab lépp lu tilim daal da nga xool loo ko raxase wala loo ko fóote waaye léegi xol lan moo koy tilimal bàkkaar soo ko bëggee fóot looy jëfandikoo Sëriñ Tuubaa ne mën ngaa jëfandikoo yu bëri de waaye nee na aj itam lu ci am solo la de bu fekkoon daal saabu la ñuy wax wala omo wala lu mën a doon luy setal xol ci bàkkaar nee nañ aj moom bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a mën a setal xol ci ay bàkkaar masha Allah mën a tàqale nit ki itam ak i ayib mooy ay sikk wala ay défaut mu ne lakin da li gayri xaqi muslimi wa gayri faiti solaati yantami Sëriñ Tuubaa nag nee na su ma nee aj màkka day fóot ay bàkkaar ñaari bàkkaar yi bokku ci de ñu ne ko yeen ak yan la mu ne bàkkaar bi nga xam ne dafa dox sa digg sa moroomum jaam maanaam alal nit ki bu jëlee alali jaambur ci lu dul yoon aj màkka munta tax alal jalew nag waaw ki nga xam ne dafa randal alali jaambur wala mu këpp kees dëgg-dëgg alal loola àqam la àq la ju dox diggam ak mbindeef la diggam ak jaam loolu aj màkka mënu koo setal mukk waaw léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mentalité yooyu mooy daw ci ñoom léeg-léeg am na ku ma doon waxtaan mu ne daa ñu muy dégg ñuy faral di waxtaan naan léegi daal alal noo ko mën a amee baax na soo ko amee rek fexeel ba aji ci màkka wala nga tabax ci jàkka wala jumaa jàpp ne alal ji bu ko waaji amee ci anam gu léwul rek bu ci tabaxee jàkka wala jumaa wala mu aj ci rek day lewal la ca des loola de Sëriñ Tuubaa moom d'accordul ci loolu jàngalewul loolu nee na aj màkka dina setal bàkkaar waaye yeneen bàkkaar lay setal yi dul yi dox maanaam kon yi muy setal mooy yi dox ci diggante jaam bi ak borom bi jaam bi ak borom bi waaye bor bi nga yoreel waa ji te fayoo ko aj màkka du ko setal kat ki këpp kees aj màkka du ko setal ak lan bor yi julli moom faaw da ngay xool bor ya nu mu toll rek nga fay lu toll noonu ci ay julli waaye aj màkka mënu koo setal daan ne misluhuma kafaratun qad wajabat min ramadana aw dhihaarin qad sabat nee na itam kafaara bi nga xam ne dafa war ci weeru koor muy xëy na ki dog ci weeru koor te tay ko te war a kafaara googu nee na aj màkka mënu koo setal de faaw nga def kafaara ga rek bu dee woor ñaari weer yi tegaloo la nga def ko bu dee goreel jaam la nga def ko bu dee leel juróom-benni fukki miskin nga def ko daal waaw wala kafaaray zihaar mooy ki ne ki mere soxnaam ba ne kii kat mook sama ndayee yam ci di araamal soxnaam ci boppam waaw loola itam walladina yudahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa dalikum tuaduna bih wallahu bima taamaluun xabir fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa fa man lam yastati' fa it'aamu sittina miskina kon donc ki nga xam ne dafa mere soxnaam ba ne sama soxna sii kat moo ni sama waajur bu jigéen araamee ci man noonu la araamee ci man ñu ne loola taxul soxna sa araam ko nag taxul soxna sa mel ne yaayam waaye su boobaa da ko war a kafaara ngir soxna si delluwaat di ko lew day kafaara ci ñett ci anam yi muy woor ñaari weer sësale ko wala mu goreel jaam bu set wi ci jaam boo xam ne nekkul mu kaatab nekkul mu dabbar nekkul ku ñu signéel contrat ne ko joxal kii som bii gore wala lan mu leel juróom-benn fukki miskin yoo xam ne kenn ku ne mudd la koy jox donc kon faaw anami kafaara yooyu lay def soxnaam si man koo lewaat rek woor ñaari fan yi leel juróom-benn fukki miskin yi wala goreel jaam bi waaye aj Màkka mënut a remplacer kafaara ga loolu la bëgg a wax mu daan ne wa jaa anna kulla danbin yasduru min umratin li umratin mukaffaru mu ne ba léegi itam umra lu am solo la ndax nee nañ boo umra ren jàppal ne bàkkaar yi nga defoon daaw ba déwén umra gi nga umra ren yàlla mën na cee dëgg jéggal la bàkkaar yooyu kon ki umra ren ñu dem ba déwén jot mu umra waat déwén diggante at ma mujjoona umra moom njëkkoon a umra ak at mu mujj mii bàkkaar yu fi doxoon umra gi mën naa tax yàlla jéggal ko mu ne wa hajjatun mabruratun laysa jaza laha siwal jannati fii ma ubriza mu ne aj gu nangu yàlla du ko fayee lu dul aljanna kon Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla ku fonk lu aj la nag
kon bépp taalibe boo xam ne charte aj dajane ci moom li ko Sëriñ Tuubaa sant mooy na aji kat waaye itam Sëriñ Tuubaa moytuloo nañu yi yàq aj yi nga xam ne nit mën naa dem ca bërëb yu sell yee ba ñëw fekk visite lay doon tourisme lay doon waaye du doonate jaamu yàlla am na yoo xam ne day yàq aj nduxum lay doon day wàññi tuyaaba moo tax mu ne wa baaduhum bi xajji baytillahi qad gurra wa huwa gayru dintibaahi 33 971 18 11 salaamaaleykum salaamaaleykum mu mel ni ki mbokk moomu da doon woote rek waaye xëy nañu am jafe-jafe pour mu dugg insha allah waaye mën naa defaat 33 971 18 11 fii ci Migrant FM 102.4 insha allah bismillah. waaw Sëriñ Tuubaa nee na am na ñoo xam ne seenug déggin gu waru la ci aj maanaam niñ déggee aj ak liñ jàpp ne moo tax a jóg aj ak li tax a jóg aj bokkul ñu ne ko loolu mooy lu mel nan mu ne yaxudu maalal muslimina al jaa'i min alsalatina dawi ictidaa'i taraahu daa takarruri sa'yi ila abwaabihim taliba zaadin jazula wa yatazawwadu ila albayt alxaram fi xajjihi dalika bilmaali alxaram wa rubbama yafuutuhu littaabi fardun fa soora maailan lil atabi nee na ñi nga xam ne li ñu jàpp ne loolu la aj di jariñ ak li aj di jariñ bokkuñu mën nañ cee joxe exemple yu bëri Sëriñ Tuubaa joxe ci benn exemple muy koo xam ne day fexe bay jege autorité yi rek muy niti nguur yi mën naa am ñu koy jox loo xam ne du lu muy liggéey ba yelloo salaire ba waaye dañuy tibb ci alali nguur di ko jox mu di ca jël di aji jàpp ne loola dina tax ba alali mbooloo yooyu ñuy tibb di ko jox loo xam ne àqi ñeneen nga ca dana tax ba alal ja lew ko Sëriñ Tuubaa nee ne de taxul mu lew ko de waaw kon aj Màkka ngir mu nangu na nga jëfandikoo alal ju la lew domm waaye li ñuy wax détournement de deniers publics muy alali mbooloo këpp kees may ko nit yóbbu ci nit Màkka tabaarakallahu te waaja xam na ko xam na ne lii alal ju lewut la loola Sëriñ Tuubaa nee na lu jara moytu la ndax nee na loola ab coono dong lay doon maanaam tourisme lay doon rek visite la rek waaye du aj mu ne wa xaytuma rajaa yafxaru bihi ala alquruni aljalisiina ntabihi nee na nag li ci gën a yéeme mooy day dem Màkka nag ñëw ak kaalaam gu fës lool di wuyoo nag turu Alaaji defe naa léeg-léeg nga am ci waxukaay gooy dégg lu xoromu waay nga xam ne waa ji dañ naan ko diw sàngam sàllaw lu ko noonu mu ne tee ngaa wax hélas diw ndax boo xamoon li ci daw Safa ak Marwa ni mu méttee defe naa loolu li nga ko gis ñu koy wax bu xoromu liñ bëgg a wax mooy aj Màkka rek ngir am titre hélas alxaaji diw nee na loola itam wërta tax kenn di aji loola mën naa wàññi tuyaaba Sëriñ Tuubaa loola lu muy moytandiku loola taalibe yi mu daan ne wa yaxsibanna kasrata al atooya gadan wala yaxwi siwa razaya walaysa yadri annahu law jalasa mualliqa al qalbi la kaana anfasa Sëriñ Tuubaa nee na waajooju nag maanaam kii aj Màkka suwaat day aje ci alal ju lewut wala muy aje ngir yokkub titre ngir di wuyoo alaaji wala ajaa loolu rekk ko ci neex nga xam ne ku ko woo te waxoo alaaji ga bu dee góor la waxoo ajaratu bu dee jigéen la mu mer Sëriñ Tuubaa nee na kooku day bu yowmal qiyaamee dina xam ne mi ngi woon ci njuumte ndax dina ñëw fa ñuy fayee aj ñu ne ko tàllalal sa bulletin fekk bulletin ba mu yor foo lay doon wala sax du am bulletin du fa fayeeku dara mbokk yi kon loola nee na sax ku nar a ajee alal ju lewut wala muy nar a aji te dara yóbbuyu ko ci aj lu dul ngir turu alaaji ak ajaratu nee na day loolu bu ci naroon a fekk jaam bi ku ko nar a def képp koo xam ne loolu mooy yéeneem mentalité yooyu lay demee toogoon sax yam ci julleeg woor ak yooyu te xolam bi mu aj ko ca Màkka sax moo gënoon muy demee ci alal julewut wala muy dem fekk xol ba sellul yéene ja sellul lu jar a bàyyi xel la bu ko defee nag Sëriñ Tuubaa ci boppam ak aj Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam ne ku amoon yéene aji la waaw loolu itam lu jar a bàyyi xel la xam nga Sëriñ Tuubaa tukkeem bu sell bi
nga xam ne moo waral màggal gi mi ngi ko amele woon ci atu 1895 mu yemook 1312 ci gàddaay gi Sëñ Tuubaa xam nga lu mu yéene woon ndax boo xoolee dafa tuxoo Daaru Salaam dem Touba waaye ci at mii muy atu 1895 ci la Sëñ Tuubaa tuxoo Touba dem Jolof ca Mbàkke Baari li tax mu jógee Touba dem Mbàkke Baari mooy Sëñ Tuubaa benn daa am ñu ko doon fiire muy buuri àdduna yeeg ak nitu nguur yeeg yooyu ak ñenn ci doomi soxna yi nga xam ne xëy na mën naa am li Sëñ Tuubaa am ci mbooloo mënuñ ko am du ma ne ñëpp mais ñenn ci ñoom ba tax na léeg-léeg daan nañ xatal ay mbooloom di leen sonal moo tax fu mu masaana nekk rek bañ commencé leen a sonal Sëñ Tuubaa day tuxoo foofu dem fa ne ndax bëggul fitna beneen bi itam mooy Sëñ Tuubaa daa bëggoon di wéet bëggul yënguy àdduna yi moo tax day bëgg dëkk boo xam ne dëkk bu wéet la boo xam ne dina fa mën a beru du am yenn mumbaayu àdduna mu di fa nekk ci wàllu jàngale ak yar jaam ñi ak di leen yéege ci borom bi subhaanahu wa taala waaye nag moom nit ñi dañ koo bëggoon bëgg goo xam ne fu mu nekk rek duñu ànd ak seen sago bu nekkee Daaru Salaam ba mu ko sancee dañ ko fa daan fekk si ak doole mu dem Touba ñu ko fay fekk si ak doole mu xool a xool ba gis Bawol amul fi fenn foo xam ne mën na fay nekk di fi am li mu soxla ci wéetaay ak dal moo tax mu ne day bàyyi koo Touba dem Jolof ca Mbàkke Baari Mbàkke Baari googu fa la jotee convocation bu jógee ci tubaab bi bu tax mu wuyu ji ca bureau ba ca Ndar ba waral tukkeem bu réy boobu at moomu nag di 1895 Sëñ Tuubaa li muy amoon mbébét mooy daa bëggoon bu ñu demee ba ca njeexintalu at mi mu ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam mu aji Màkka amal faratay aj ziyaare waale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dat ba mu ko naroon a def laata muy agsi rek far yàlla dogal tubaab yi yóbbu ko ci dëkk yu wuute yooyu kon bëggoon na ko waaye da cee amoon gàllankoor te liy wane na da cee amoon gàllankoor moom da koo leeral ci ay mbind yu bëree bëri 33 971 18 11 salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi leen di siyaar baax soxna si. dellu ziar bu baax alhamdulilah. tur bi ak fooy wootee. maa ngi lekk tur bi nag. bisimilah. seen émission bi macha allah neex na trop. alhamdulilah yaa ngi fan ngay wootee. man Njaareem laay woote. Njaareem bisimilah. waaw mais émission bi lañ koy jël bu baax. alhamdulilah alhamdulilah. ñu ngi di ñaanal yàlla rek. amiin amiin. li nga bëgg a wax mooy sukkër si nga xam te ni ñooy yóbbu nit ñi ci marché bi. dégguma. ma ne sukkër si day wax ñaaxaat ci tuur yi def bàyyi si yoon yi. ñu ñaanal yéen yàlla yal na leen jàmm jàmm. amiin amiin amiin. nga xamante ne nag ku ci yëpp ak doomu aadama di ko yóbbu ba ñu ko yóbbu ba mu xam ne yegg si jàmm ak salaam. amiin. ñu dem ci jàmm te ñëwaat ak jàmm te ñaan yàlla defal ñu màgg ak jàmm te amiin amiin ci nekk ñoom ba ci soxla ci amiin. dañu defaraat muuraay day seetlal te xam ne moom dañuy uti yàlla dañu dem te yàlla rek tax dem def te yàlla tax te màgg ci jàmm ak salaam te ñëwaat maa ngi ñaanal ñi ñaan yàlla defal ñu màgg ak jàmm amiin salaam féete ko ay jigéen yu bëri amiin amiin. ci barke borom màggal bi ak sa amiin. oustaz boobu li muy wax neex na trop Cheikh Mouhamed bisimilah oustaz. waaw kay soxna si ñu ngi ziar bu baax jërëjëf ziar bu baax oustaz di leen sant di leen gërëm ci woote gi jërëjëf ak sa kàddu googu nga xam ne kàddu yu ñaaxaate la ci wàllu dal ak def ndànk ci yoon wi incha allah loolu lay ñaax sama mbokk jullit yi ñëpp ndeysaan alhamdulillah waxtaan bi neex na macha allah ku leen di déglu moom wax soobee yàlla incha allah yaakaar naa di juum alhamdulillah ñu ngi leen di ñaanal tey ñaan yàlla yokk wér gi ak kattan gi ak mën bi ngeen yàgg ci moom te di ko def amiin amin ya rabbal alamin leen di déglu parce que ñun moom xam na xel ma bopp ñun à chaque fois ñu leen di déglu rek di wàññi bu bëri ndeysaan ñu xoolaat xam ne àddina bi daanaka macha allah amatu solo wallaay wallaay parce que jikko yi rek tey def lu baax tey topp ndigal tey moytu ko rek waaw kumba waay masha allah ci jàmm lépp lu waay bëgg sa xol yaa xam yal na ko yàlla defal ko mboolem ci amin amin ya rabbal alamin suñu mbokk way daw yi nga xam ne ñooñu jiitu yeneen yàlla xaari amin maa ngi ñaan naa xaw ci bésu màggal bi wax dëgg man sama xol dafa seet li may wax ci màggal bi daal mooy képp koo xamante am nga ci jafe-jafe wala soxla maa ngi ñaan ci barke borom màggal bi yenn nga yàgg saa say jafe amiin macha allah amin amin dama nekk di ñàkk saa dama nekk benn soxna soo xam ne mu nekk sama kër te sama nekk sama kër nekk fekk sama yi ci
barkeeloo sama borom ak sama ñee nag sama diggante sama jëkkër ba neexul sax ni dama leen di ñaan ni jaay ki war a sëg li may wax ci uma ko ci sama xol may ñaan képp sax man ci ñaan dama lay ñaan nga ñaan ma sama diggante sama mbokk moom moo soxna si waaw nga baal mu kàddu bi dafa xaw a suufee tuuti ma ne nga baal dafa mel ne da doon wax diggante boo xam ne digganteem ak yi wujju peccar goom la yoo xam ne bu sañoon daal diggante bi ratax ñu gën a nekkaat ci jàmm ak juboo mu ciy sàkku ñaan ñaan fu ma toll ndax man def naa ci tax mais xamuñu jigéen danga toll am man maa ngi ñaan ci borom màggal bi yal nañ ci yàlla defal jàmm joo xamante ni dootuñ nekk ci ba ilaa yow ci kër gi yëpp maa ngi koy ñaan di ko ñaanal yëpp ci jigéen ndax ñun jigéen ñi koy def ñoom moom xam naa ne li ma wax sax boo ko ci kenn mais dama ko tuddee am na solo de am na solo de waaw dañ leen baal ma bu baax jërëjëf ndeysaan kay jërëjëf maa ngi ñaan nag fu ngeen toll nag ngeen ci sóoraale di ma ko ñaanal insha allahu rabbi incha allah alhamdulilah maa ngi ñaan daal ci yàlla ñaan di koy jàng amin amin jàng képp ci tamit ñu doon tànk sama wallaay wallaay waa kay maa ngi jégal bu baax barakallahu fiiki yal na yàlla fay leen yiw jërëjëf oustaz soxna soosu ci lu am solo li nga xamante ni wax na ko dugg bi mu dugg ñaax bi mu ñaax suñu mbokk chauffeur si ñaan yi mu ñaan ci képp ku dem ak ba nga ñibbis yépp dem na ko yàlla nangu fa tabarakallahu di wax ne rek képp kuy génn si kër del bàyyi xel ci bismillahi tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah loolu lu am solo la waaye itam soo yéeg oto ba wala moto ba wala saret ba wala avion ba wala lu mën di nekk doon sax da nga yéeg ci dàll wi am ay ponu xaw ma nu ko xel yi waxee pétin nga yéeg ci muy daw dégg nga da ngay fexe nga jëfandikoo bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbil ghafur rahim soxna soosu itam jullit yàlla yaa ngi koy dégg ci jafe-jafe yooyu na ko ñëpp ñaanal ci yàlla mu am jàmm ndax ku bëgg jàmm rek mooy sàkku ñu ñaanal ko jàmm kon yàlla moom xam na lépp mën na lépp yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko ak juboo bu rëy gu yaatu lool ci digganteem ak ñam ko soxla ñëpp tabaarakallaahu yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def xam naa kon dañuy bàyyi oustaz continuer ndax xam naa ne desi nañu li ñu dese ci heure bariwul te desi nañu ay tomb yoo xamante ni xam naa ne du ñàkk yoo xam sax xam naa oustaz da koy tënk fa tabarakallahu 33 971 18 11 asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh ñu lay siyaar. ano mbaɗɗon ceerno Ousmane radio o seeɗa inchallah ustad radio seeɗa bisimilla ceerno Ousmane radio bisimilla aha alhamdulillah jërëjëf waay machallah salmini oustaz barakallah Seydou Ousmane lay delloo ziar bi ak nuyoo bi amin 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 wallaay ka na ngeen def coono aduna tabaarakallah ñu ngi sant yàlla bu baax waay alhamdulilah tabaarakallah man si li mu wax moom soo gisee jigéen ak ñaari jigéen yu xuloo wala ñaayoo ci borom kër gi lay doon d'accord cey borom kër gi nekkee kiram moom nit ñi di coow waxuñ ci dara ci borom kër gi la waaw wax nga dëgg de borom kër amul kilif ma kon borom kër gi du kilif kon daal bu ma déggee sa wax borom kër daal wërta seetaan ay njabootam nekk ci fitna daal faaw muy jubbantee ka soññee wallaahi wallaahi wax nga dëgg de borom kër la nekkee ci kiram jigéen ñi ngi xeex wala dooma ñi ngi xeex waxul toogalee nu dóorul loo deful daal moom nekkul kilif di yar
jabaram yar doom. wax nga dëgg de. ah waaw nag maa ngi leen di nuyu di leen sant. wallaay ndeysaan. waa ngi nuyu Oustaz Cheikh Adama. Ka. jërëjëf jërëjëf macha allah Cheikh Ousmane. joxuma ko nag. bisimilah Cheikh Ousmane. mbiyu ko tan ko ɗum weɗi. ko noon kay wallahi machallah. neɗɗo kam so woni wuro mum. rew mum heɓe ndokoy walla heɓe kaɓa. aɗa woni joom wuro ala yaani. an wona kilif. en hawni de. eyyi kilif kam jeytoto mum jeyto rew. ɗum woni ko selli ɗum woni ko selli. eyyi ɗum woni ko kala noon fof e temo ko mbiyatama ko ñana hen ɗo tan yo allah e affaire askal ngal. ɗum ne haddema ten piiƴa wooda ko beddiɗa hen pour affaire yimɓe. eyyi mbeɗa ñaago population one. asakkode joni min kuuɓni hen min gaari hen ko yaaji boom. eyyi ala yi ɗum de. min gaari hen ko yaaji nden hay mi wii joni an o lamtono ɗum waɗi hen toɓɓere nde min gadduno hay nde mande tawi a sewa jantajo. eyyi sa haalima haali ma yimɓe pama. eyyi min gaari hen kay wallahi. eɗe ñaago noon jomen jagarta affaire maggala yo mbaɗɗe. inchallah borom jagarta e. saabu hande jiɗɗiɗe hen yimɓe ɗiɗe gañima hen. allahu akbar. wallahi ɗo liggotoon place dembo ɗo liggotoon. eyyi joni mi yii ɗon mo jagarta yimɓe gorko mawɗo. wallahi ndeysaan gañi ene gañani muusa. omo hen gañi mbeɗe no e ƴifti meɗen tawi ƴiftine. omo tan nene mo ngi sakko borom jagata e def. aɗane moto joom moto ɗin kadi. moto keeɗi ɗi mbimi ngala kayitaji. yo mbaɗ feere ha ɓe jagga moto ɗi. yo monto ɓen yo monto aara yimɓe ɓe. wallahi ɗum woni kala ɗum. jerejef ay ɓuri wa jerejef. mi salmini ha juuɗo en. inchallah machallah est ce que. mbeɗa salmina directeur radio o fof. est ce que Moustapha Niang. mbeɗa salmina député men o. est ce que mbeɗa salmini président Macky Sall en fof. alhamdulillah jerejef Ali Ngouille Ndiaye en fof. jerejef joguin en fof. la ilaha illallah. machallah mi salmini monsieur le maire. jarima o yo Malick Fall. en fof mi salmini kala jahowo leydi jaran mbaɗa mi yani yewtere yeeso. machallah est ce que mi salmina jerejef machallah. mbeɗa salmina kalifu men gonɗo ɗo Touba an. Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. wallahi machallah. no ñagono yo Allah juutno balɗe. amin men ñagono e kala jattomi yo arto dow jaam. amin arto dow jaam tawta enen dow jaam. amin eɗe ñagono kadi halifa men wonɓe to Tivaouane. min ñagono yo Allah juutno balɗe. wallahi machallah amin moƴƴine battane. machallah amin. moƴƴi en calminanami ɓen fof. jerejef machallah galle se Alhaji Malick Sy. ika barakallah jerejef kon ñu ngi àndoon ak sëñ boobu di Ousmane Ka fële ci Ngojil macha allah ku góorgóorlu la lool ci rajo bi moom itam da koy teewlu lu bëree bëri nga xam ne même bu génnee sax lu mu sori dina bàyyi xel émission rajo bi di ko topp même bu demee ba Jolof sax day bàyyi xel émission rajo bi di ko topp bu day di woote macha allah xam naa ne mu ngi ñaan borom jakarta yi nee na ñu def ndànk ndax am na soog bu mu tombel tey nee na soog bu yéeme na lool ci diggante moto yeegee ci aju ñuy def ndànk. loolu daal fa tabarakallah ñu ciy bàyyi xel ndax xam nga léeg borom jàkkaataay ñu jéggal ñu doo yàlla day dogal nag mais convent bi ñuy def li tolloog ñaar fukki moto fanweeri moto wala ñeent fukki moto ñu def benn kii ñenn ñi dindi seen pose sapement yi monté pose sapement yoo xam ne benn bu yuuxoo rek mën naa dàq gaynde yépp loolu day jaxase sax ay dawalkat li ci gën a yéem sax da ngay gis kuy dawal jàkkaata ba pare di dégluwaale po bi xoolatul ci kanamam loolu xam naa sax du tem bi waaye ñu ci bàyyi xel yàlla na yàlla sàmm leen ñuy wax ne maanaam tey xëy na oustaz si wàllu soxna si xam nga am na itam borom kër yoo xam ne nekkuñu si kër ga dañuy samp seeni kër rek daw wuti dépense di ñëw ci kër ga daanaka li ñuy toog ci kër gi lu néew la daanaka ñooñu léeg-léeg bu ju peccor ga yaa nga xam ne ñoom ñooy nekk ak soxna yi ca kër ga ñu baal ma nag ñoom ak ñi bokk ak jëkkër ja léeg-léeg bu ñu góorgóorlu rek mën nañu indi soxna si ay xat-xat
waaw loolu mën nañu indi ay soxna si ay xat-xat kon nañu bàyyi xel ne yooyu yëpp daal nañu muñlante ak jéggalante fa tabarakallah xam naa ñuy gën a dénk soxna si daal foo mu ñu naqar rek bànneex dana la fekk insha allah rabbi foo mu ñu naqar rek insha allah rabbi nga muñe ko ngir yàlla te say jaamu yàlla la bànneex mu ngi sa kanam bu soobee suñu borom subhanahu wa taala kon xam naa ne comme li ñu doon wax sànq rek li ñu dese ci heure bariwut waaye mën ngeen a dugg ci 33 971 18 11 oustaz ñu ngi toll ci aj te dese nañu alxuraan ak manhiyaat yi waaye xam naa ne dese nañu ñaar fanweeri minute ak lu topp soo ko defee rek xam naa ne di nga baal ma waaye du ñàkk ñuy tënk rek waaw gis nga 33 971 18 11 ñooñu itam ci lañ bokk salaamaaleykum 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 mbokk mi ñu koy ñaan mu defaat 33 971 18 11 33 971 18 11 ñu ngi nuyu bu baax a baax ñaari awee ca daara ja ak mboolem ñi teew daara ja bi fa tabarakallahu fii ci Migran 62.4 kon ku bëgg woote rek mën nga def 33 971 18 11 bismillah yaa ustaz 33 971 18 11 asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw Cheikh bi ñoo ngi leen di ziar bu baax. tur bi ak fu muy woote. Mohamed Ba Mbukki. Thierno Mohamed Ba Mbukki min ziar ma Cheikh Ahmed. waaw jàmm la. alhamdulillah mbaɗɗon tambe. jàmm la masha Allah. barakallah mbaɗɗon cuunaɗ ɗi. mawɗum. alhamdulillah min beltima no feewi Thierno Mohamed. almuudu ko almuudu rek. alhamdulillah bisimillah. wallahi hoto idi bernaaɓe. e mbiɗon jetta Allah no feewi kam inchallah. jam wala mbiɗa ande hittinaani ko Hammed Ba Simbo Fatou. eyyi machallah wallahi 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 Hammed Ba eyo eyyi ko noon kay machallah yettinima joni kay wallahi émission o ardiri koto Allah waɗi fayida jërëjëf wallahi yo abbin yeeso bi jaye seydina Mouhammad amin wallahi yahoɓe Touba yo Allah naɓɓe jaam artireɓe dow jaam amin wallahi jarama defa jërëjëf machallah jërëjëf oustaz kii mu ngi wootee ci benn dëkk bu ñuy wax mbukki mu nga fële ca booy dem ci kaana côté Ndula la maanaam boo demee boo Ndula daal jéggi pont bi pont à péage bi rek dégg nga romba tene mbukki nga ciy teg ay sëriñ yu mag dëkk fa nag ñu leen ziar bu baax a baax fa tabarakallahu di ziar bu baax suñu tournoo bi fi nekk si Adama ak xalifa bi nekk foofu ci mbukki ñu leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm fa tabarakallahu daanaka mbukki tam fu jege Touba la di nuyu bu baax a baax ñëpp ñuy teewlu rajo bi 33 971 18 11 fii ci Migran FM 102.4 yéen a ngi ànd ak seen dong Adama Ka mu feggoog ak oustaz Cheikh Mouhamed Diakhaté bisimilah yaa oustaz. alhamdulilah suñu Cheikh ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bi. waaw thème bi moom xam naa ne moom foog naa ne du mën a jeex sax ci jotaay bi waaye wéttalante la rek ndaxte li am solo mooy nañu jéem a barkeelu ci weer wi jéem a barkeelu ci bés bi bu ko defee ku bëgg a dugg rek na dugg rek fu waxtu wi yem rek ñu xam ne loolu la yàlla dogal waaye li am solo rek mooy fësal suñu yéene jéem a barkeelu tabaarakallaahu wàññiwul dara waaye xam naa kon ci wàllu tënk rek damay tënk ci ñaari mbir benn bi sama xel mi ngi teewlu sax Sëñ Tuubaa ginnaaw ñaari yéene yi la amoon ci bi muy tuxoo Tuubaa dem Jolof ca Mbàkke Baari benn bi mooy am fu gën a wéet fu gën a dal fu gën a sori yëngum àdduna muy benn mu gën faa mën a amal jàngaleeg yar ak yooyu ñaareel bi mooy mën a waajal aj ndax lii firndeel ne dafa bëggoon a waajal aj boo demee ci Irwaa un Nadim bu Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana bi muy wax ci tuxoom nga bàyyi ko Touba dem Jolof ca Mbàkke Baari nee na am na ku ñuy wax Muhammad ibnu Hamdi al Abhumi bokkoon ci waa Banu Daymaan kooku la Sëñ Touba amoon yéene ay ànd ak moom ci aj ndax da ko woon ne ko ndax bëgg ngaa ziyaare baytullahil haram mu ne ko waaw mu ne ko kon nag waajal ndax am naa mébétu ziyaare baytullahil haram muy amal aj ak ziyaare yonent bi sallallahu waaw moo ko waxoon Muhammad ibnu Hamdi al Abhumi ad Daymaani yi waaw léegi Muhammad boobu ne ko waaw am naa ci mébét mu ne ko demal kon nga waaj ndax fas yéene naa ko def ci at mi bu ci yàlla àndee
am naa mébét ji te fas yéene naa bu fekkee sotti na yàlla ànd na ci ñun ñaar ñoo koy ànd ba Muhammad mooma dem di waajal laata mbir may sotti tubaabee ñëw ak yu mel noona ca dëkk yi nga ko yóbbu woon ca diggante Gabon ki Mauritanie ki ca yéen Jolof ak yeneeni dëkk ba ni mu ñëwee njaareem yooyu yëpp dafa nekkoon ci loxoy tubaab bi léegi nag Sëriñ Tuubaa moom mbindam ci lay wane ne ku bëggoon a aji la comme lu mel ne fi mu naan arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasaad hiya daarul xaqi wa diini mu ne maa ngi ñaan yàlla maa ngi dagaan yàlla ci yërmandeem bi rahmatil muhdaati sayidina mu ne maa ngi dagaan ci yërmande Seydina Muhammad mi nga xam ne moom la yàlla jaarale jubug mindee fii ci moom mu leen di ginde ak di leen jubbanti maa ngi ñaan yàlla di ko dagaan ci yërmande Seydina Muhammad yàlla may ma ziyaare Madina kon Sëñ Tuubaa dafa ñaan ne yow yàlla ci barke Seydina Muhammad maa ngi la ñaan nga yombal ma nga jàppandal ma ziyaare fi nga xam ne mooy Madina Madina mi nga xam ne këru xéewal la këru noflaay la këru yërmande la nee na kër la goo xam ne képp ku ko ziyaare ngir ak jub yàlla dina la may texe daan na itam mooy kërug dëgg waaye mooy kërug diine kon loola day wane ne moom Sëñ Tuubaa ko amoon mébétu aj la bi may jeexale ci am gi mu amoon mébétu aj ndax dafa yaatu mooy boo demee ca raaya lam ne woon wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam de amoon naa mébét ak yéene ziyaare ji ko waaye dañ maa dañoo gàllankoor sama yaram sama jëmm ba mënuma koo ziyaare muy nekk gi mu nekkoon ci loxoy tubaab yi ci exil geeg yu mel noonu ak résidence surveillée bi yi mu nekkoon moo tax ba loola gàllankooru waaye nag nee na yaram wi jëmm ji lañ mën a gàllankoor waaye mënuñoo gàllankoor làmmiñ wi mënuñoo gàllankoor xol bi kon faaw may jibal ay tagg di ko jëmee ci moom ci sama làmmiñ sama xol itam faaw ma duy ci bëgg Seydina Muhammad ba mu fees dell ab yaat yu bëree bëri siñ bi indi na ko yuy wane ne wax dëgg yàlla amoon na mbébétu aj def farata ji nga xam ne moom la yàlla gàll ci moom gàll ko ci bépp jullit boo xam ne charte yi dajante ci moom waaye ziyaare sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam kon Sëñ Cheikh ngir def loolu nga waxoon muy résumé ci wàllu mébétuk aj gi kon dañuy daal di taxawandi foofu jërëjëf yéen a ngi déglu seen rajo Mégane FM 102.4 fii ci Touba CSN ci gannaaw garage bi yéen a ngi ànd ak seen dong Adama Kam fekk al oustaz Cheikh Mouhamad Diakhaté ku bëgg dugg rek mën nga def 33 971 18 11 33 971 18 11 su ko defee ngeen mën a bokk ci waxtaan incha allah rabbi kon xam naa rek dañuy ñëw ci sëñ Touba ak alquran tabarakallahu xam naa doonte liñ dese bariwut fanweeri minute ak ñaar lañu dese waaye sëñ Touba ak alquran incha allah yaa ustaz bismillah alhamdulilah sëriñ Cheikh Sëñ Touba itam sant na bépp taalibe muy fonk alquran di ko jàng guddi ak bëccëg kemtulaay kàttanam mu néew ga ak bëri ga daanaka amu ci solo waaye li am solo mooy bul ko neenal bis bu set rek bu dee rubu nga man wala thumunu wala xisb wala ñaari isib wala ñett noo ko mën rek bul xëy suba ba jant bi so te jàngoo alquran wax na ci yu bëri bokk na ci lim ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qadru sim mu ne bépp murid bépp taalibi bu aju ci man nay faral di saxal jàng alquran mi nga xam ne mooy ngën ji tudd yàlla kon alquran sax xeet la ci tudd yàlla daane wala zimu tilawat alqurani fi layli wan nahaari bil imkaani nee na ngeen taqoo ak jàng alquran guddi ak bëccëg seen kemtulaay kàttan léegi wax jéggi rubb on ak sumunun boobu waaw xam nga alquran juróom benn fukki isib la léegi nag benn isib bu nekk bu la ne boo ko xaajee juróom-ñetti xaaj benn xaaj ba moom la ñuy tuddee sumunu boo ko xaajee ñeenti xaaj benn xaaj ba la ñuy tuddee rubu boo ko xaajee ci digg bi benn xaaj ba la ñuy tuddee nisfu kon boo xoolee sumunu mooy 1/8 rubu mooy 1/4 nisfu mooy une moitié kon noonu la demee donc kon Sëñ Tuubaa itam daal ne adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna ma hijraani kama fi kulli yawmin duna hijraanin kama talabatul ilmi lahu daw intima mu ne
képp kuy jullit de war na di saxal jàng téere bi yàlla bii di alquran donte ñetti isib la par bis mu di ko def wala defe naa ñi miin wala ñi mokkal ci ñooñu lay gën a jàpp ni ñetti isib daan na itam lii mata daw daal mooy négliger alquran wala des ci ginnaaw waaw daan ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu nee na képp ku bëgg a jege boromam subhanahu wa taala nay faral di jàng alquran te moytu di ko fàtte muy lan jàng ko ba noppi des ginnaaw ci di ko nafar sàggane nafar gi ba ak fàtte di ci am yoon daan ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yuthbitan tadabbur al qur'ani nee na li gën a kawe àjjana te muy ngërëmul borom bi nee na képp ku ko bëgg a am nay saxal di jàng alquran kon képp koo xam ne du neenal alquran ci benn bis mën nañoo jàpp ne kooku tabarakallahu yàlla mën na koo may ngërëmam kon loolu itam Serigne Touba soññi na ci bu baax a baax a baax wax nañu itam ne alquran mooy mbooleem lu nit kiy jàng xam-xam bu mën a doon alquran a ko gën wax def waaw nee na itam mboolem nit ñi itam ki ci gën mooy ki jàng alquran ak di ko jàngale comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee Sëriñ Tuubaa itam dafa confirmer loolu ne wa afdalu nnaasi alladi taallama qurana rabbihi wa gayran allama nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba mokkal ko wala mu am lum ci mokkal ba noppi di jàngalewaat alquran ja wala muy jàngalewaat lam ca mokkal kooka mooy ki gën ci nit ñi moom Sëriñ Tuubaa itam daana wax ne kitaabuhul azizu soora wirda lii wa nafa anni idan ida wa nafa anni idaya torda kitaabuhul azizu soora wirda lii wa nafa anni idaya torda nee na alquran daal téere bi yàlla bi mooy sama wird man Sëriñ Tuubaa te itam moo ma dàqal samay noon aar ma ba samay noon mën a luñ ma dara man Sëriñ Tuubaa dañoo xam ne comme ni jinne di guddee fan am na benn waay boo xam ne da doon faj jinne ba gis benn jinne mu ne ko yow mag nga wala xale jinne bi ne ko man dey xale laa mu ne ko sëg dund noo ma ko mën a misaale mu ne ko am naa day luy jege junniy at nga xam ne junniy at ndeke ci bari na ci dunduk nit waaye ndeke ci dunduk jinne taxul mu bari yenn bari yi mu ne ko ndax fekk nga fi Sëriñ Tuubaa mu ne ko waaw wow fekk naa ko fekkee mu ne ko waaw seen lor yooyu ndax daa ngeen ko jéem ci moom mu ne ko xalaatuñ ko ndax munuñ ci moom dara ndax fu mu toll alquran la taxool moo tax saa yuñ ko jegee rek leeru alquran ji moo ñuy dàqaat kon loola day wane ne moom Sëriñ Tuubaa alquran daal moo nekkoon kaaraangeem loolu la bëgg a wax bu ko defee kon fi may tënke ci Sëriñ Tuubaa ci alquran mooy abyaat yi wa huwa alkitaabu alladi la shakka fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wakama nee na alquran mooy téere bi nga xam ne mooy maye ak njub képp ku ragal yàlla itam soo bëggee yàlla dooleel la ci ragal yàlla maanaam booy jàng alquran ànd ak ragal yàlla yàlla dina la musal ci lépp luy lore kon day maye ak jub di musale ci ay lor daane wa huwa alhuda wa siratul mustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima nee na ak njub ku bëgg a jub jàppal ci alquran ku bëgg a jaar ci yoon wi yàlla gërëm yo muy siraatal mustaqim jàppal ci alquran muy yoon wane coow ba àjjana nee na képp koo xam ne jàpp nga ci alquran yow day texee ñeel na la daan ne waxwal muna wal ula wan nuuru lil kurama fa man bihi laa yarumul xayra qad soqima nee na képp ku bëgg a am fajuk aajo jàppal ci alquran ku bëgg a am daraje ju kawe jàppal ci alquran ku bëgg a am leer jàppal ci alquran nee na képp koo xam ne da ngay sàkku yiw di ko sàkkoo faneen fu dul alquran yow day ku ràgg nga ku tawat nga ku feebar nga ku matadi cim xel nga ne fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li saairin lilladi qad awjada niama mu ne mooy yoon wi nga xam ne dafa jub xocc ba àgg ci àjjana jub xocc ba àgg ci ngërëmul borom bi dana képp ku ci jaar rek jub amul waaw amul mag amul gone amul góor amul jigéen ku ci jaar rek jub daan na itam mooy yoon wi nga xam ne moo lay àggale ba ca yàlla mi nga xam ne mooy maye xéewal yi ne amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad uthbitat fihi irshadan liman fahima nee na soo bëggee tënku ci ndigali yàlla yi boo demee ci alxuraan dina la wax li yàlla digale yépp soo bëggee moytu tere yàlla yi demal ci alxuraan yàlla dina la wax yi mu tere alxuraan dina la wax yi yàlla tere yépp nee na soo bëggee xam yàlla li mu dig ñi koy jaamu demal ci alxuraan dina la wax tuyaaba yi xéewal yi mu dig ñi koy jaamu tëkku yi muy mbugal yi mu dig ñi koy mooy boo demee ci alxuraan
daa ko ca fekk ba mu mat sëkk kon Sëñ Tuubaa li mu wax ci alxuraan bëri na lool waaye comme dañoo bëgg di résumé mën nañ cee taxawandi foofu masha Allah bashiran wa nasira jërëjëf alxuraan kon noonu nga xam noonu la ko Sëñ Tuubaa tënk rek nga xam ne wax nañu leen ci fi mu lay bégal leen ci fa mu lay xuppe fa tabarakallahu masha Allah kon daal alxuraan daal mooy yoon bi gën a gaaw ci dugal ci aljanna